الحمد لله المتعال والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق في الأقوال والأفعال وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. maa ngi nuyu mbokk yi fi teew di nuyu kilifa yi bu baax di leen jégalu it ci kàddu yi di xam ne it ni dafay kàddu yu ndigal te murit mësta dox ci lu ndigal waaye du ak yayoo ko du ak xam du ak man ko it kon danga baaxee ñu ngi jégalu mbokk yi bu baax di leen nuyu ak yooyu ñu weesu ca gannaaw dañoo toogoon fii ci penc ñu waxtaane ci yaru daara lañ ko doon waxtaane te it thème yar dafa yaar mënees na ko séddale ay thèmes yu bare yar dëgg wala yaru islam yar bi islam indi mënta jublu rek ci benn fànn fokk ci ay fànn yu bari yu bokk lay jublu du jublu yëpp ci benn catégorie ci nit ñi waaye ci xeeti catégorie yëpp ngay jëm yaru islam dafay jëm ci gone yi di jëm ci mag ñi di jëm ci góor di jëm ci jigéen di jëm ci borom xam-xam di jëm ci jaaxil di jëm ci borom alal di jëm ci ku ñàkk di jëm ci ay mbooloo di jëm ci benn ci nit ñi kon yar jëmul rek ci benn kuréel waaye ci ay kuréel yu bari la jëm muy tàmbalee ci ndaw jëm ci koo xambaane ba fi nit ki doone ab dari ba fu muy màggate mu mel ni tam bu ñu fi waxtaane waa gannaaw bu ñu waxtaanee tarbiya boobu tam boobu dafay dugg ci biir ak tarbiya islamique ci biir yar ba ci kilifa yi ñu indi di leen waxtaane ci yar la bokk ak tarbiyatu bil qissa ndax alquran boole na ko ci yi mu yare jullit yi laqad kaana fi qasasihim ibra kon ba ci qissa yi ñu nekk ni jël kilifa waxtaane ko sax ci temu yar la bokk yar des na ko def ci xew-xew bu xew yi xew ci jamono des na ci occasion ne pour yar des na yar ci wax comme ni ñu yare ci noppi am na yar boobu wax moo koy lijjanti waaye am na loo xam ne noppi moo koy lijjanti noppi am na benn waay boo xam ne ab xale daf koy def lu ko naqari mu tekki waaye mu takkoon ñu ko teg li damm ñu dàq xale bi waaye dañ ko leen dàq bu gàtt la xale bi toog mënu di ko dékku mënu ko ca dal dal kon ba ci noppi xeetu yàlla des na ci yar nit mu mel ni société doomu aadama dafay société boo xam ne dafa dañoo bokkul ay melokaan ay couleur ndax nit ñi dañoo doon ñetti xaaj am na kuréel boo xam ne dañuy nekk ci biir société bi ni aw kayit di ànde ak ngelaw muy fa ngelaw di jëm jëme leen waaye amuñu seen bëgg-bëgg bopp amuñu seen xalaat bopp am ci nit ñi ñoo xam ne dara itteel leen lu dul seen njariñu bopp seen njariñu bopp loolu nag moom dañuy gàdde jamono bu ne donte dañuy lor société bi ñuy dund sax ñoom danañ ko gàdde danañ ko wattu di ci sonn lu mel ni bu dee ci milieu bii ñuy dund ñun mooy ji topp ak Cheikh Ahmad Bamba te moom ñu mën koo tuddee ni dafa wuutu jëm yàlla ci kaw suuf ndax bu nee si maam war a xasre yi ladallahi fi yadi day tekki ni moo fi représenté am ci kaw suuf ñun ñu dëkk topp ko kon ñun am na kuréel bu nu yàlla boole kuréel bi mun a boole mooy dañoo war a bokk ci ñuy defar ñi nga xam ne dañuy xool yàqu-yàqu yi société bi di xool jàngoro yi nekk ci biir société bi di ko jëm a faj dafa mel ni murid bu ne loolu
saw sas la woo war nga caa bay saw làcc kon Sëriñ Tuubaa ci defar googu ci la doon dox ci la yar ak njabootam ci la yar ay doomam yooyu yar na ci Sëriñ Saliou jamono boo lay wax ni ñun waa kër Sëriñ Tuubaa yi du ñu ànd ak nit ngir bëgg koo jariñoo ku ñu àndal rek bëgg laa jariñoo tax ñu àndal yow loolu daf koy wax kon ci biir loolu ki nga xam ne dafa nekk ci biir toolu yar di ci dund war naa bokk ci li muy yëngatu muy xool jamono bu ne muy xool société bi di ko jàng di jàng yiy jariñ société bi di xool jàngoro yi nekk ci biir société bi di ko jëm a faj kuy nekk ci biir toolu tarbiya di yar ku ne rek war ngay jàngaale jàngoro yi nekk ci biir société bi di xool li may société bi doole di xool li koy ñëwal doole ci ñi ngay yar ci sa kanam muy gën a yi nga yar nga jëkk leen a leeral loolu defar société bi ak li ko yàq door koo leeral société bépp ñu dëgg loolu ku yëngatu ci toolu tarbiya rek war nañ cee bay sa wàcc kii bay ci biir tool boobu war naa xam ne ba tey islam du ay farfarloo du li arab di tuddee ak tafriqatul unsuriyya te mooy boddi koonte ci biiru xeet loolu ku yëngatu ci biir toolu yar rek war ngaa xamal ñaar yi nga xam ne damay yëngatu ci islam di sifa amma islam cib matale comme ni yàlla waxee yonente bi ni ko maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin nga xam ni yow mii yëngatu da ngay xam ne lii la yor yërmande la da nga koo bëggal sa bopp bëggal ko sa njaboot bëggal ko dëkk bi nga dëkk bëggal ko société bi nga bokk bëggal ko waa addina bépp fu yëngatu ci tool bii ñu yëngatu rek léegi loolu war na ko bàyyi xel jamono mu ne xalaat si fa yëngatu doon léegi te mooy mu fàttali ne dañoo teg seen defar ñoom ci defar sa bopp defar sa kër defar dëkk bi mboolem état ci ñett yooyu dañ ko teg nit ki dafa war a jëkk defar boppam defar kër gi mu dëkk defar dëkk bi mu dëkk waaye nag ana kooku fi mu nekk nga xool kooku ki teg ab tabaxam ci kaw fondement wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas ana ni ñu sore ku xam loolu dana xam ni mbooleem mbir yi li ñu tuddee ay mbir mbaa ñu di ko tuddee ay turuq mbaa ay kuréel ci biir islam du dara du weesu bu ñu ko doon misaal day mel ni ay faculté la yu nekk ci biir benn université ñenn ñu ne am kuñ féete di fa yëngutu kenn ku ne di seet na ngay doxale islam pour mu dox noonu rek nga koy jàpp mooy li wolof di wax ni wolof danay wax ni muus mu ne xam na nu muy toje bopp dina xam waaye ku xam loolu dana xam ni turuq yi ak mazahib yi ak xawaif yëpp ñoo bokk benn tool bu ñu bay mu mel ni benn kenn ku ne dafa nekk ci ab faculté di day biir benn université islam noonu la yaatoo ki xam loolu nag day taxaw pour régler problème ni mbokkam di régler problème mu dëkkandoom di jéem a régler problème mu ñu mbokkal dëkk di jéem a régler problème mu ñu mbokkal réew di jéem a régler problème mu adduna bépp boo ko mënee comme ni ñuy régler problème boppam ak problème yi njabootam kon islam noonu la yaatoo ak defaram noonu la toll xamul boddekoonte ci biiru xeet ka ca penku ka ca sow gone geeg mag mi borom alal jëpp ki ko ñàkk ki weex ak ki ñuul ñun ñëpp islam ñoom la bokk benn wàccuwaay bu ñu leen wàcce mu mel ni gënaante gi ni ko teg ci ak ragal yàlla bu dee ci wàllu nag bu dee ci wàllu maandu te nag ci wàllu social rek moom foofu islam moom jullit bi ak chrétien bi ak yahud bi ak ki gëmul dara la ci yemale loolu islam amul ci ay xaajal ñoom ñëpp daan bokk di leen boole benn at te loolu dina leer ci kanam mu mel ni dawla islamiyya kon ba muy sosu ñu ngi sosowoon ci loxo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu yor ko ab diir bu wéere ab diir jógee fi dénk ko Aboubacar ginnaawam Omar Ousmane Ali ginnaawam Muawiya Banu Umayya yor nañ dawla islamiyya ba 132 ci gàddaay ñu door a jeex dawla abbasi yi ñëw ginnaaw bi chrétiens yi yor nañu diine lu ëpp juróomi téeméeri at li ko at waaye kenn xamewul ci ku weex ak ku ñuul ku weex ci day xeex ci ron chrétien bi comme ni chrétien bi di xeex ci ron ku weex ñu xam ni ñu benn société rek kenn mës sa yëg ak xaajale ko ci seen biir loolu daan am jëm ni tasawuf nii muy dund nag nga xam ne moo fi andi diine nag moom dañ koo féete leen dafa féete ci yar ak ruux waaye bu fekkee dafa féete ci yar ak ruux jëm ni Sëriñ Tuubaa moom
li mu andi dafa mel ni gën naa yaatu ndax andi na tarbiya ci lépp lu mbaat bi laaj muy dana yar ak roo ci ak jaamu yàlla li yar am xel ci xam-xam li yar aw yaram ci liggéey li yar bakkan ci toggoo ay coono kon ñeenti xeeti tarbiya yooyu éléments yooyu nga xamante ne ñoo composé doomu aadama bu ci ne rek yaru Sëriñ Tuubaa jëm na mu mel ni yar bii nu Sëriñ Tuubaa andil te mooy yar xelu nit ki ci xam-xam te xam-xam buñ ko waxee lu ma wax rek ni mooy lii pays occidentaux yi wax nga xam ni xam-xamu matériel rek lay doon waaye ilmul madd islam dana ko jàngal comme ni mu jàngalee xam-xam bu jëm ci yàlla léegi xam-xam bu jëm ci matériel li ko fondement mooy dégg ak gis xam-xam bu jëm ci yàlla la ko fondement mooy ak ragal yàlla li ci ne alquran saxal na ko inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu mas'ula bu dee ci xam-xam bi jëm ci wàllu yàlla nag mooy wattaqullaha wa yuallimukumullah kon nit ki ci li Sëriñ Tuubaa andi ci wàllu yar muy yar sam xel ci wàllu xam-xam te nam mate muy xam-xam bu jëm ci wàllu adduna ak xam-xam bu jëm ci wàllu diine yar ak ruuxam ci ak jaamu yàlla ba sukkandiku ci yàlla dëgg sukkandiku ngir ñëpp mu jox ko yàlla yar aw yaramam ci toggoo ay coono di liggéey ba mën a sukkandiku ci boppam gannaaw bu mokkee loolu yàlla yar bakkanam ba lépp lu mu toggoo ci ay coono mu mën koo muñ xeeti yar yi bu dajee ci nit ki bu fekkee insaan kaamil jëmbul nit ki dana doon insaan kaamil waaye nag alkamaalu lillahi wahda dinaa nag yàlla képp mat nit ci yar boppam ci qualité yar yooyu des na noo jàpp ci moom kooku mooy ci nga xam ni lépp lu dox digganteem ak fa mu jëm dana ko mën a fekk ci ñu yar qualité yar bi Sëriñ Tuubaa mooy mel noonu ci biir nag yaatub toolub yar ci lañ tànnee thème al amn wal xurma maanaam li ñuy gëstu mooy ndax sécurité mën naa am te orma yi ñu daan ormaal nit ngir jëm yàlla di am wala balaa sécurité mën a am orma yooyu ñu koy buddi sànni kon li ñuy gëstu thème bi li tax ñu tànn ko dafa doon mbir mu soxal adduna bépp ci tabax yooyu daanoo ci fukki fan ak benn ci weeru septembre ba tey mbir la mu soxal adduna ndax dafa mel ni ci daanu tabax yi ci la noonu islam yëpp occasion jóg nit islam dafay war a jóg ndax moo fi indi ay ci adduna loolu kon soxal na jullit bu ne mu mel ni boobu ba tey jóg jàmmaarloo ak ñu mën a jàmmaarloo te mooy ñi tuddoo ahlu tasawuf nga xam ne dana julli dañ ca jàkka ja ak jàng seen téere képp la ci nekk ña ngay fab ay xeer leen ko sànni ci ginnaaw ñi xamu dañ ko xamu yëg ñu mën a jàmmaarloo na ñoom fekk nañ benn état boo xam ni am na drapeau am indépendance am ñu ñëw ni ko tël mu tasaaroo mooy Afghanistan ñu jógee fa dem Irak bu dee noonu ahlu tasawuf nag am nañu jàpp ni ci wàllu tasawuf dañ ni ñun mbooloo muy taña ko rek la ñu def xamuñ ci dara ndax jël ay millions jox ko ni ñu fab carte suuf jox la ba nekk nga dem di xattukaay bi ñu def te noonu nag taxawal nañ ay jàngukaay yoo xam ne dañ ne ginnaaw dañoo def di làmb te taña ko xamuñ ci ni ñuy def dara nañ doon ñëw rek bu ñu dañu léegi danañ ko bàyyi kon loolu moo sabab ñu dolli jàngukaay yi nit ay intellectuel ci biir tasawuf ñu ne ginnaaw yeewu nañ waaye bëgg nañ alal léegi nañ leen jënd ñu leen jëndee bu ñu demoon ba taxaw di wax sax défendre dina sax li ñuy wax doon dëgg ñoom léegi kon loolu lépp ay xeex la yoo xam ni mi ngi am bi muy am nag jullit yëpp dañu teg di seetaan kenn waxut man de gisuma benn jullit bu bind wax ne lu tax yéefar yi doon tasaare Afghanistan teg fa ko leen neex am na day benn tubaab benn français bu bind ab téere tuddee ko alxadiatul kubra mu ne wor yu mag yi américains yi lal ngir yàq adduna bi alxadiatul kubra boobu gisuma jënd téere ba waaye journaliste yi dañoo invité tubaab bi di ko laaj lañ ko jëkk a laaj mooy dangaa bind téere bi tuddee ko alxadiatul kubra wane ne américains yi dal diñ dal ci Afghanistan sa rek lépp ay taxaan la léegi dafa mel ne ni ko nit ñi wax dal li ñu naan xaalif tuxnaf wuuteel ak nit ñi foo jaar des na la xam bëgg a siiw daal moo la jàpp waaye léegi jubloo ci dara tubaab bi tontu ni man damaa gis américain dajale ay tappale ki fan bëgg koo yàqee jàmmi adduna bi te ma xam ne adduna dañ ko war a défendre jàmm dañ ko war a défendre te ma bokk ci ñi war a défendre jàmm jooju moo waral ma bind téere waaye di leneen ñu ne ko ban preuve nga am ci ne lii américain yi def ay tappale lu dëgg mu ni man li ma gis mooy Boeing 757 diise 15 tonnes yaatoo 38 mètres laati képp yaatoo 38 mètres mu xotti ci biir jaww ji Amérique lu mat juróomi téeméeri kilomètre benn radar jàpp ko
te bañ ne fee la daal bañ ko xool doo ko xaw a mën a seen daal loolu sama xel def ko nangu loolu la ñu ne ko noo gisee léegi Amérique ay tabaxam daan léegi Nations Unies toog waxtaan wax ni ñu kañ tuumaal Afghanistan nekk léegi ñun ñëpp ñu d'accord ci ñu ànd dem dale ci kaw Afghanistan ba tasaare ko danga yaakaar daal kon loolu yow yàgg ne yow nañu comme loolu ay caaxaan rek la mu ne man li ma gis mooy Amérique daaneel nañ régime ba nekkoon Afghanistan teg fa Sayyid Karzai kañ fa teg nag nationalité américaine la te kooku bëgg de boo yaay la doonoon directeur société pétrole bi nekk fii ci RIS am na benn tiwo bu mu bëggoon a jaarale Afghanistan ñu gàntaloon ko li ma gis daal mooy société pétrole boobu la mu bëgg Amérique liggéey na ko man ñu ne laa gis léegi ñu ne ko léegi noo gisee Ben Laden mi taxaw xaw a saxal ni moom moo def liñ ko tuumal mu ne man li ma gis mooy Ben Laden moom moo alam islam yow arabi la parce que li ñu ñëpp ñu bëgg ñu wax ko loo nee na maa ko def léegi loolu défendre la bu ab loolu défendre dama xam ne jullit yi ñoom ban taxawaay lañ taxaw xam nga dañoo yëgut xew-xew yi xew ci àdduna bi wala dañoo feebar wala dañoo wax ne laa tam fere fil xarri bu doon fere seen bopp ci tàngoor bi toog leen fii xam nga taxawaay boobu lañ taxaw waaye dafa mel ne lisaanul xaal li ñu wax mooy xabasahumul marad te marad feebar bi mooy feebar ñàkk sif moo dal lu bari ci julli feebar bëgg adduna ba àgg ca fay yéefar ba àggoon muy tamatta min ad-dunya fa innaka fan léegi dundal rek adduna la ndax da ngay jeex kon nag yaa war nos li nga mën waaye dina wax sax ni alquran nee na waaye dama naan boromum xel nit ko amul xel képp nee na almaru yajmau wa zamanu yufarriqu wa yadallu yarqau wal xutubu tumazzaq mais nit ki jamono bu doon ñu ngi dajale waaye nag lu mu dajale jamono moom day ñëw tasaarewaat ko jamono bu doon ñu ngi daax waaye lu mu daax mbam bi adduna ñëw xoccetewaat ko mu mel ni feebar bi leen téye feebaru réer xam-xamu diine réer nañu ko réer nañu it xam-xamu scientifique bii am léegi ñu bëgg diine dañ ko umpale ne ko xam bëgguñ ko feebar boobu bokk na ci leen jàpp feebar ragal ku ne danaan man la ñoo yëngal noonu yi ñu ñëw léegi daaneel sama pouvoir kon duma ci feeñ ba da ngay moytu sax sa peuple di feeñ di feeñal ak wéli sax da koy moytu ngir ndax nee nga ñu wër na ma ni mën nañoo yëngal mën nañoo jël fee nit financé ko yabal ko mu daaneel sa pouvoir bi léegi ci ñetti fan lañ ko def du ma ci mën dara boobu ba tey nag dafa mel ne lisaanul xaal li mu wax ci ñoom mooy jàmm mënta am sécurité mënta am tamit dañoo bëgg diine buddi or masal dafa mel ni seen lisaanul xaal yi ñu la boobu ba tey daal di jóg ñu dañuy xeex ak terroriste yi waaye bu ñu terroriste yi daa mel ni jullit yi lañ ci wax ndax ñun li ñu gisoon lépp loolu lay fënd loolu lay tekki benn nag ñu jàkkaar la ko xeex ak moom mbaa ñu jaare ko ci ginnaaw ay kiiraay yu dox seen diggante ñoom ñu mel ni àgg nañ ci jamono ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yusiku an tatadaa alaykum al umam kama tadaa al akalatu ala al qasa da ngeen dem ba xeet yëpp danañu wootante jëm ci seen kaw ngir faagagal leen comme ni ay lekkkat di woote jëm ci ndab la ñuy lekk ñu ne ko ali xillatin ya rasulallah ndax boobaa néew bu ëpp tax ñu ne ko la bal antum yawma idin kathiruna walakinnakum ghusaa'un ka ghusaa'i sayl bu boobaa ñu bari ngeen di doon waaye nag yéen puuke boobu wal ñu bés ba mu dem ca taatu sàkkare yéen a yem mooy ñàkk Pastef boobu tey jullit yi mat nañ 2 milliards fekk jamono bi ñu toll nii waaye lii am di am ñuy toppee kenn yëngutu léegi nag ni kon jamono boobu yéen ci boo xam ci lañ toll nit ñoo ñu waxoon ne ak si nañ ca mu mel ni yéefar moom mosu dëgg dara yéefar jullit ci la daan taxawal diine bu dëkk moo lay taxawal xaw a dee wax nga nii waaye jëlul kan bu fikra bu bees contre buñ contre diine du fikra bu bees jamono moo xam ba ci suñu jamono tey jii nit ñi ñoo xam bu ñu waxee la wax dañuy fab seen i baaraam def ko ci seen i nopp mu ngeen bañ a dégg li muy wax bañ koo gis moom ci jëmm bopp ñu ko alquran nag le kasabat qablahum qawmu Nuuhin kasabat Aadun kasabat Samuud kasabat qawmu Luutin wa laqad jaa aala Firawna nuzur ba mu demee ba ca mujj dafa wax ak waa Màkka ne nag akuffaarukum xayrun min ulaa'ikum ndax yéen yéefari Màkka yi dañuy yaakaar yéen a gën yéefar yooyu benn yéefar gënu morom de lépp lu ab yéefar defoon problème fekk ko ci yéefaru tey bii jamono te Sëñ Tuubaa bu ko defee borom boobu dana ko fekk wa ammaa aadun fastakbaru fil ardi bi xayril haqq ñun xaaj ñoom dañoo doon ñuy réy ci kaw suuf ci li dul dëgg wa qaalu man ashaddu minna quwwa ana kan moo ëpp doole awalam yaraw anna allaha allazi xalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kaanu bi ayatina yajhaduun fa arsalna alayhim riihan sarsaran fi ayyaamin nahsaatin
لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ونعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون wax nañ dañ daan rëy rëylu ngir ni kenn ëpp lu doole waaye yàlla yabal ñu leen gàcce ci adduna te gàcce ga leen di xaar ëllëg moo ko moo leen yéen ñu mag ji jamono bi ñu toll nii man ashaddu minnaa quwwatan la ñuy doxe ngir dañoo waru ci avancement xam-xam scientifique waru nañu ci doole ji ñu am akum koom ba tax ñu bàyyi diine yàlla waxuma sax bàyyi yan ci waaye dañoo taxaw ci buddi ko sànni li ñu bëgg mooy kaw suuf kenn ñu koy wax allah allah doo fi desati loolu mooy seen yéen moo leen xeeti peuple ñu ñëw bari daf leen ay jaam ci xeeti jaam loolu bokk na ndax am na ñoo xam ne ay bor képp lañ lay yan li ñu war a di wax ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa am na ñoo xam ne ay bor lañ leen di yan ba duñ leen njëkk am ñoo xam ni dañuy soññ ay rebelle ñu nekk ci biir réew rebelle bi jamono bu ne mooy yor ay ferñeent yi ñuy dem bu ñu bàyyee sax rebelle bi mu toog ci kaw pouvoir bi waaye nag la ñu bëgg mooy ki nekk ci pouvoir bi xelam du dal bu defee mu nekk ci diggante boobu nag diggante rebelle bi moom du toog ni ko du toog ndax bi ñu ko dul bàyyi mu toog waaye yow mu nekk ci kaw pouvoir bi nag kenn du la bàyyi nga am jàmm ne loolu ci jaamuloo bi ñuy jaamuloo peuple yooyu ci la bokk fu ay réew dajaloo organisation africaine amoon na fi lu nga am na fi waaye danañ taxaw temm ci tasaaro ne ñu jënd leen ba nga xam ne bu ñu nekkee ci biir mbooloo mel ne ci leen bokk yëpp léegi dañuy taxaw temm ci yàq mbooloo mi ngir ñeneen lañ ànd ren ñoom loolu lépp nag ngir bëgg jaamuloo bi ñu jaamuloo nit ñi gën a mën a continuer colonisation bi gën a mën a mat bu déggee ñu dal ñu ne li arab boo xam ne fala xarwa an yaxzal fata xaswa walidi nit ki mu ngay tànk bàyyam kenn du ko ko yedde waaye ñoom dañuy roy seen tànk bàyyi rek tasaare mbooloo mu daje mu ne ña ngay fekk pexe pour tasaare dem ci kii ñu ko yàlla xaral dem ci kii ñu ko yàlla xaral dem ci kële coppat ci biir dem ci lii ubbi li ñuy wax média ku ne di wax ji nag may nañ leen lu la neex nga wax ko ci mbirum diine waaye li nga mayut mooy nga jéggi benn centimètre pour li ngay wax nga def loolu moom kenn mënu ko fi ci réew mënu ko fi nag kon ñu yoon lépp ñu koy def te seen lisaanu xaal li muy wax mooy man ashaddu minnaa quwwa ana kan moo ëpp doole te fekk yàlla day bañ na lool kuy jëfandikoo doole ngir not nit ñi ci lu dul dëgg loolu yàlla mooy kan mooy ko nitu diine mooy ko homme politique mooy ko nit ñoom koom am na giir xaar benn exemple ka ñu wax Qaaruuna benn exemple ci alal ka ñu wax Haamaana ak Firawna ku ci ne léegi pouvoir la yoroon ba bëgg a jaar ci kaw nit ñi daal waaye nag yàlla mu yàlla mu na Allemagne ñu mujj nii rek seen chaar lañ daan yëkkati mooy Allemagne ci kaw ñëpp la nekk Hitler àggoon na ci xalaat ni jàpp ni xaj mooy yàlla comme Firawna ma waxoon na ne ana rabbukumul a'laa wax ko ci làmmiñam waaye moom waxu ko daf ko bëggoon a jëf ndax demoon na ba jàpp ni kaw suuf lu ko fi neex mu def ko fi lu ko neex mu dindi dama woon nit ku ñuul ak israélien dama dama bëgg a éliminer ci kaw suuf dootuñ ci amati parce que nit ku ñuul amul alal amul xaalis la fi nekk son kon dama koy raay mu def israélien bi benn kat bu fa desee mën naa tukkal adduna bi comme moom tam dama koy éliminer mu jeex loolu mooy xalaatu Hitler ci man nit ku ñuul amul xam-xam amul alal dafay nekk ci adduna bi di sonn kon dama koy éliminer israélien bi benn kat bu fi desee mën naa faagaagal adduna bi kon dama koy éliminer moom itam israélien bi ñu ngi fi ba léegi di dolli ko xam-xam ñun nit ku ñuul ñu ngi fi ba léegi benn affaire bi leen gisoon muy pas-pas boobu nag buñ fexee ba mu rëcc nu Hitler lam bëggoon dana ko am te du yëkkati gànnaay ndax dañ fi nekk mel ni nekkuñ kon nañ fexe ba pas-pas boobu kenn du ko jëlee ci noonu gëm diine bu wér ci la nekkoon yàlla xéewale Cheikh Ahmadou Bamba ñu gëm ko ngëm ko dëggu lañ ci gëm mooy ku mel ni moom mustaam bu ñuy teew ku mel ni moom ëpp te ci kanam it ku mel ni moom du amati ba mukk loolu mooy pas-pas mu loolu lañ fas nan fexe nag ba loolu kenn du ko génnee suñu xol ndax bu ñu ko ci génnee kat Hitler la mbokk dana ko am te du xeexal ñun ci ay gan kon pas-pas boobu nañ ci góorgóorlu bu baax kon fikra boobu bii ma wax mooy fikra bi nga xam ne moo dëppoo fikra bi léegi bii bu yàgg la fi am kon ñooñu dañoo taxaw temm ci ni orma moom day dem jàmm door a mën a am waaye am na ñeneen ñoo xam nag la ñu wax mooy lan balaa jàmm mën a am orma day taxaw ñu topp ci ginnaaw yàlla bu ñu la dinoon defee ñuy def muy tere ñu bàyyi dem ñuy bàyyi kuréel boobu am nañu ay sukkandikuwaay ndax gis nañ ni nit kuy dox rek benn ci ñetti mbir yi la jëm benn day sàkk ab dund bu mu dundee wala muy sàkk sécurité ci bakkanam ak alalam wala muy sàkk personnalité ginnaaw mu ana ñaaree te ñett yëpp yàlla dajale na ko ab jullit
falyabudu rabba hada al bayt alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. kon léegi tib bi ngay lekk ak am sécurité yàlla garanti na la ko lam bëgg ci yow maanaam ko daal. personnalité moo ci des walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. léegi personnalité yàllaa ko moom ak ab yonentam ak jullit kon jullit am na lu mu jàpp sukkandiku waaye bu dëgër am nañ ko ci ni orma yi fi yàlla andi woon ak diine yi jàpp ko képp moom la leen maye sécurité ci adduna bi waaye nag fokk moom ci fayda ba ma nee jaamu yàlla jublu ma ci rek jullee ko war ak yu demee waaye ba ci taxawal dëgg gi yàlla bëgg ko ba taxawal ci kaw suuf sax loolu ci jaamu yàlla bokk muy taxawal ak maanute ci wàllu spécialiste taxawal ko ci wàllu économie man de xaw ma noonu bii nga xam ne yéefar yi noonu nañ ko islam ak tuuma ji ñu koy tuumaal dëgg-dëgg lu ko war a xaw ma dama yaakaar ni islam ni ñuy wax bokkut ak ni yonent bi woote xëy na leneen islam moo xam dama leen toog làqatu gisuñ ko ñu gis ñu tuumaal ko ko nii la waaye islam ni ñuy tuumaal yaakaar naa dañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote ndax kooka la mu woote moom yonent bi te moom ma koy woote doon ab yamukaay ci ak ngëm yàlla doon ab yamukaay ci dëggu doon ab yamukaay ci ak dogu akuk takku akuk sellal akuk dëggal akuk laab set toroxlu ak bëgg nit ñi akuk sell ak warmaal dëgg warmaal ñiy dund ak warmaal ab dund kii woote woon loolu islam ba mu woote woon yaakaar naa bokk ci bi ñuy tumaan di yàq ak dara ci jamono bi ñu toll xëy na dañ ko jaawal dara islam bi yaroon Abu Bakar ak Omar ak Ousmane ak Aliyu yar Zubayru ak Talha ak Aba Ubayda ibnu Jarrah yaakaar naa islam bi ñu tuumaal ni baaxut du boobu xam ne ñu ñoo ko jaxase islam bi yar imam Malik ak Shafii ak Abu Hanifa ak Ahmad ibn Hanbal yaakaar naa islam boobu du bokk ci bi ñu tuumaal jamono bi ñu toll islam bi yar Cheikh Abdul Xaadir Jilaani yar Ibrahima Dasuuqi yar Cheikh Ahmad Tijaani indi na Cheikh Ahmadu Bamba qualité yooyu islam bi ko indi yaakaar naa bokk ci bi ñuy tuumaal xëy na ñu ñoo jaawale jàpp nañu li ñuy wax te waxuñu jamono boobu laa yaakaar islam bi yonente bi woote woon yonente bi mos a jaar ci yëfi ndaw yonente bi buñ ko masaan woo ci benn pox day wax ni ana lam uxlaq li haza kenn bind ma ngir li bépp xalaatu yonente bi bépp jéego bu mu jéggi bépp waxam yëngatu ba mu mas a yëngatu xalaat yu muy xalaat ak mébét yu muy mébét bépp mu wàcce ci adduna ba mu fi jógee pour yëngu doomu aadama yëpp la léegi kooku islam ba mu andi woon yaakaar naa bokk ci bi ñu tuumaal yaa xam bokkuñ tam bu ñu bokk loolu yàlla dama bëggoon wax ne moom yonente baa ngi nii xool leen dundal bépp ba xam mas ngeen cee gis mel ni lënt mbaa mu mas a jëm fenn mbaa mu mas a fenn mbaa mu mas a wor mbaa mu mas a manqué mbaa mu mas a tooñ kenn mbaa mu mas a wëñu awra mbaa mu mas a fekk ci kulere mbaa mu mas a dogum bokk mbaa mu mas a ŋàññi kenn mbaa mu mas a jaamu xeyam xool leen ba xam da ngeen gis ci dina wu leen bu ngeen ko gisul nag ba mat sëkk nga xam ne mag na lu weesu topp ko wër leen ko sax moom yonente bi ginnaaw bu mu demee ba li bëgg lépp am drapeau yi fees benn mbooloo di ñëw naan allahu akbar la ilaha illallah muhammad rasulullah yonente bi dafa yëg ci minbar suñu mbubbam ni képp koo xam ne mas naa laa dóor sama gannaaw a ngi nii ñëwal fay képp koo xam ne mas naa maa jël sa alal sama alal a ngi nii ñëwal jël ci maamte gu toll noonu Abbas ñëw di ko laaj ne ko damaa bëggoon nga fal ma ci poste yi ngay fale mu ne ko mu wax ko waxum jëlaay ñu ko bàyyi poste yii duma ko jox ku koy laaj duma ko jox ku xëri te ñu jox ko ku xëri te ñu jox la koy duñ la ko jox tëralal boppam ak njabootam principe boo xam ni du ko wàcc muy bu nit ñi xiif ñooy jëkk a xiif bu ñu regg ñooy mujj rek loolu ci la daan dox ci bokku mën te moom yonent bi sans Abu Hurayra wax na ne dama mas a xiif ba sonn toog ci wetu jàkka ji fu yonent bi di jaar bu julli ja ba dëpp yoo toogee mu romb ma fa xam ne damaa xiif moom moo ñu ne ma Aba Hirrin naa ma ne ko mu ne ma topp ma topp ko bañu àgg moo laaj waa këram yoon ndax dara jëkku fi ñu ne ko andi nañ fi addiya as coow da mais noonu Aba Hirrin nee na ma ne ko mu ne ma demal wool ma ahlu suffa nee na ba may génn maa ngi xalaat naan waaye coow si la wax dëgg yàlla mën na ma ko jox ma naan ko waaye ahlu suffa xam luñ ci doon ba ma leen woo bañ ñëw ba toog mun na Aba Hirrin nee na ko ma jox leen nee na may yëkkati ku ma jox mu naan ba du amati fu mu ko def ma jox ka ja des mu naan ba du amati fu mu ko def ma jox ka ja des mu naan ba du amati fu mu ko def ba ñëpp jeex mu muñ ne ma Aba Hirrin nee na ko ma xanaa kon min naa rek na des nee na ko mu ne ma naanal nee na bi ma naanee mu ne ma naanal ma naan mu ne ma naanal ba ma ne ko gis naa ci yàlla mi ngi ci dëgg ni amatuma fu ma ko def nee na mu door a jël la ca des naan ko kon noonu la àndoon ak nit ñi ba ci da leen di jël sax topp seen ginnaaw ba ci ak lekk mbaa ak naan dañuy jiite ay saxaabam topp seen ginnaaw est ce que kooku nag moo fi indi islam bi ñuy xas nag andi ko fi nag maa xam dañu ko jaawale
fokk rek am na ku leen toll làqatu ñu jaawale ñaari tur daal ñu jëlee waaye du bokk waaw maa du ko te ginnaaw bu mu jaaree fi mu jaar ñaan ci yàlla mi ne leen ci dëgg ni amatuma fu ma ko def nee na mu door a jël la ca des naan ko kon noonu la àndewoon ak nit ñi ba ci da leen di jël sax topp seen ginnaaw ba ci ak lekk mbaa ak naan dañuy jiital ay saxaabam topp seen ginnaaw est-ce que kooku nag moo fi andi islam bii ñuy xas nag andi ko fi nag damaa yaakaar dañu ko jaawale fokk rek am na ku leen tooñ làqatu ñu jaawale ñaari tur daal ñu jëlee waaye du bokk waaw maa du ko te ginnaaw bu mu jaaree fi mu jaar ba àgg ca yamukaayu adduna yamukaayu li muy woote ñëpp wusi ko alal yëpp nekk ci kanam mësta soppi ak lekkam mësta soppi ak naanam mësta soppi ak colam guddi gi mësta xaaj mukk te du dafa jóg jàpp di julli na ma ko baaxoon a def di julli di jooy di julli di jooy di julli di jooy kooku kon dara ja tax koon a jóg alal tax koon a jóg yi wax yëpp tax koon a jóg am na jigéen joo xam ne dafa ñëw ginnaaw bu mu fatoo Makka bi mu ñëwee di lox di pat pate mu ne ko wooye fale laal sa bopp man du ma ab buur léegi man sama yaay fii la nekkoon di lekk ay seel ci Makka nii rek la bi may dugg Makka dafa sëgg ba kenn xawute seen jëmm ji ngir torox lu gum doon torox maandu si ki maandu woon ci wàllu li ma doon wax ne léegi bu dee ci wàllu maandu ci wàllu social moom jullit bi ak yëpp la ci yemale am na benn xare bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare joon bi mu xaree ànd ak mbooloo ci lansaare ku ñu wax Xataada ibnu Nu'man ànd ak baayam bu ndaw bu ñu wax Rafaa waaye yàlla dogal mbubbum baayam moomu ñu sàcc ko mu ñëw ci yonent bi daal di ne ko ku ñu wax Tu'ma ibnul Ubayriq moo sàcc sama mbubb bi Tu'ma déggee ni wax nañ yonent bi càcc gi mu dem ba ci kër ab yahud buñ daan wax Zayd ibn Samin mu sànni fa mbubb daal di ñëw wax ay mbokkam ñi leen mbubb mi sànni naa ko ci kër yahud sàngam te bu ngeen demee da ngeen ko fa fekk léegi mbokk yi ñëw ci yonent bi daal di ne ko suñ mbokk mii ñu tumaaloon ak càcc kat am nañ lu ñu leer ci ñu sàcc mbuma yahud sàngam moo ko sàcc ma nga fa buñu demee dañ ko fekk ba te fekk lu jiit loolu ñu ñëw ci yonent bi naqar ni ko léegi Qataada ibnu Nu'man di dafa ñëw fekk genn kër ci këru diine doon këru islam mu tuumaal nu ak càcc te loolu naqari na bi yonent bi yónnee ci kër yahud ba ñu xool ba gis mbuma ñu ne ko nag yaa nu mën a setal fokk nga wax ci biir mbooloo mi ne kii sàccul kat yi yonent bi nit la bu wax yu gi ñëwul ci ak nit a képp lay mën a dox léegi fam nañ mbub mi dem tàbbal ko ci kër yahud bi léegi fekk nañ ko fa bañ ko fekkee kon yonent bi man lu dul taxaw jàkkaarloo mbooloo mi ne kii ñu tumaaloon kat defu ko léegi Xataada ibnu Nu'man ñëw ci yonent ni ko yéen da ngeen di fekk kër goo xam ne ay jullit lañu ñi wax ñoom ak mbaax ngeen di leen tumaal ak càcc wax na ne am naa ci kersa goo xam ne ñàkkoon sama alal jëpp sax moo ma gën a doon kàddu googu ma yonent bi wax ma am ci kersa dem ci sama baay bu ndaw mun ma loolu yonent bi wax nee na bi ma ko waxee yonent bi wax nee na mooy yan nañu yàlla àtte waaye yàlla wàcce na juróom-ñeenti aay yoo xam ne dafay setal yahud boobu googu maante amul fenn fu lu ci diine islam bi mu wàccee inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi li tahkuma bayna an-nas bima araka allah wa la takun lil kha'inina khasiman juróom-ñeenti aaya wàcce na ko ci setal yahud bi te fekk jamono yooyu yahud yi luñ man ci ay wor seen diggante yonent bi ko def fekk jamono boobu ñu ngi dem dajale ji waa Makka Quraysh gépp dajale lu mat fukki junni nit ñëw ngir bëgg a faagagal yonent bi ba moo sababoon xaswatul ahzab teewul juróom-ñeenti aaya wàcc ngir setal yahud boobu kon bu dee ak maante képp ci islam ku bañ islam ba noppi wax ne da ngaa bëgg ak maante dañuy jàpp ne li ngay wax waxi kese la waaye du wér dal yabal na Abdullahi ibn Rawaha mu jëm Xaybar ci yahud ci Xaybar yi te fekk ñoom bi leen yonent bi gañee dañoo waxtaan ak moom ni ko ginnaaw ñun ñoo xam suuf si te nga ko bàyyee ñu bay ko te lu ñu bay xaajoo ko yow yonent bi d'accord ñoom ci loolu yonent bi d'accord ñoom kam yabal ni ko dama nga nattale ji lañ am mu ñëw ñu bëgg koo ger ni ko kaay ñu neexal la te nga wane lu yam mun leen yonent bi ma jóge moo ma gënal ci kaw suuf yéen ñi ma ñëw ci yéen ay goloo ki mbaam ko sax ma leen gënal ngir bañ ngeen ko bañ waaye li ma koy bëgg li ma leen di bañ nag du tax ma doxa ci yéen lu dul ak maanti ñu wa loolu de mooy dëgg gi nga xam ne ci la asamaan suuf taxawee kon loolu mooy al adalatu al ijtimaaiya gi islam andi nga xam ni képp koo xam ni nee nga bëgg nga ak maandu ci kaw suuf bëgg nga jàmm ci kaw suuf ba noppi da nga ko buddi sànni ba dootu fi nekkati war ngaa seetaan la ngay wax kon ñu daaneel wax ji ci dëkk bi ñu nekk dëkk bi Sëriñ Tuubaa ko sancoon bàqe fi ay bukkee ci gaynde nekk fi amutoon ay garde corps amut dara lu koy aar lu dul yàlla mu nekk fi
ñu jëlee ko fi di ko pamponte sonal nañ ko lu na def nañ ko ba mën naa ni buñu andee juróomi ati gànnaar andi ñetti ati ci yéen andi fukki at ak juróomi njaareem ak juróom-ñetti at yi mu am ci géej ga day mel dund bépp day jax ci biir loolu nga xam ne day mel ni dëkk bii li mu koy bëgg-bëgg xëw fi woon a mën a toog kon ñii fi toog ginnaaw bi ñoo fi toogal sëriñ bi ci dëkk bi taxaw fi taxawaayam dëkk bi doon bopp day yokk guddeeg bëccëg suba ngoon mu mel ni it luy yokk mbooloo mi di yokk dana am lu mu yokk waale ndax la muy yokk waale mooy ñàkk sécurité ñàkk gi sécurité mooy rey ay nit gis nañ ko fi te dawee su ko fi gis nañ fi xale yu jigéen yi ñuy sàcc fëkk leen am na benn oto bu ñuul boo xam day tent weer sàcc na fi naa ngeen xale yoo xam dañuy sàcc yooyu boobu ñoom fukki fan ak juróom loolu leen di los loolu gis nañ ko ci dëkk bi kon sécurité mënu fee ñàkk danañ ko ittewoo waaye bi ñu ittewoo sécurité boobu nag léegi Sëñ Lahat andi woon ko fi jamono bi ñu toll muy yokk ba mënee su sa ñàkk a yokk brigade yi ba dolli nañ ko ba fukk sax ittewoo nañ ko ci waaye nag ginnaaw buñ ko ittewoo ba mu ñëw ba noppi dëkk bi ñun dañ daan wax ni Touba da ngay jaay ba ngoon kenn du la jóoti kenn du la nangam naan léegi benn problème amu fi woon waaye nag ci biir loolu am na ñun daan léegi di wax ne dëkk buy màgg mbooloo may yokk te poste police amu fa brigade gendarmerie amu fa dëkk boobu dafay mujj doon dajewukaayu criminels yi ak làqatukaayu jaaykati drogue am na ñun daan léegi di wax loolu kon doomi Sëñ Touba yi yàlla teg suñu kanam li ñuy def xam nañ ko sàkku nañ sécurité bi ci saxir teg ko waaye nag sécurité boobu ginnaaw bu mu amee léegi mu mel ni dafa ànd ak coow ndax am na ñu naan ñu rawaan njëkk naan Touba kenn mënu ko fa def ndax nangam naan coow li sax jublu man dañoo jubloo critique sëriñ bi ndax sëñ bi benn bis wax naa ko nee naa ko nit ñi day mën nañoo jàmbat waaye la ñuy jàmbat nag dañuy jàpp ni la leen naqari seen moromum taalib bi moo leen ko teg waaye lépp luñ xam ne yaa leen ko teg yow mii du leen naqari man ko da nga liggéeyloo ay nit nag ñooñu def ñu tuumaal leen ni ñee ko def sëñ bi waxu ko man ko coow loo dégg mbaa critique boo dégg rek lu mel noonu la ña ngay liggéey loolu lañ tuumaal ne ñoo ko def waaye sëñ bi waxu ñoo ko wax waaye sëñ bi waxu kon coow li jëmul ci sëñ bi ab moo xelam jëmul foofu mu mel ni ginnaaw ba mu sosoo ay laaj taxaw na yoo xam ne war nañu ko laaj mooy nit kilifa yi ana yan taxawaay lañ taxaw ci poste sàngam ndax dañ koy weddi comme ni ko nit yi kese defe naan léegi ab police waru fi am rek mu jeex daal dem seen yoon wala dañuy topp ci seen gannaaw d'accord leen 100% mel ni ak gumba gu joxe ab tumam lu ñu def baax na wala dañu leen di jàppe am yàlla moo xam ne yàlla laa yusalu ammaa yaf'al wa hum yusaluun lu leen neex nit ñi lu ñu def ñu lijjanti ko te ñoom la ñuy def kenn di ko lijjanti ndax noonu la ñu war a ànd ak ñoom wala ab laaj la boo xam ne nit ñi war nañu def ay gëstu ba ca des mooy ndax dañ leen di jàppe mbokk ci deret ak diine jàpp ne suñuy mbokk lañ ci deret ak diine am na sax ñoo xam ne ñoo bokk tarixa léegi tani bi dañ ko sol di ci liggéey bu ngoonee dañ koy sumi di julli di woor di jàng xes di def lépp ndax noonu la ñuy war a jàppe wala dañoo war a jàpp ne ay jàmbur lañ ñoo xam dañ fa ñëw tubaab yéen fenn suñu yoon nekku ci ñoom jàpp yooyu ana buñ ci war a jàpp lépp lañ ko war a lijjanti mu mel ni ci temu yar rek nag yar ci xalaat nii loolu moom ay xalaat daf koo andi waaye ñun ci suñu xalaat mooy ci biir yar yaru islam yar bokkut ak yanu ay ngànnaay yar bokkut ak révolte pour contre kenn yar bokkut ak sàkku ak kilifteef yar bokkut ak dugg ci mbirum politique ak doon sa yaatu na yaatuwaay boo xam ne ku ci wax dana mel ni tàbb nga ci politique doo ko yëg yar bi benn coow kon ñun li ñu war mooy jàpp ni dana war a yar bi it yëmul ci gone gu ndaw gi yëmul ci mag ma waaye ba ci gouvernement bi sax dañ leen a war di xool lépp loo xam ne def nañ ko ci lu jarul ci aw yoon ñu yee leen ci rek mu jeex léegi dugal ko ci biir cadre yoon ni nangam ak nangam ak nangam da yàqu réew ndax li nit dëgg mat moom chef de l'état bi ak dof bii di taxawal ci seen yi ñoo ci am léegi mat ci bopp bi la ñuy dul def léegi kon léegi mënta ñàkk ñu xam loolu àndeeg ñoom ci lu demee noonu muy jàpp ni ay nit la ñu yooyu bu ñu defee dëgg dañ leen taa war a jàppale bu ñu daawalee ñu leeral leen leen a jàppale pour ñu ñëwaat ci yoon ñoom itam am na leen wàll ci dëkk bi la leen ci war ñeen fi indi war nañoo warmaal dëkk bi première fois la jëkk ci war ma nag ndax adduna ci ñaari mbir taxaw pas-pas bu dëggu ak politique bu rafet bu pas-pas dëgguwul politique rafetul adduna bu taxaw la ca jëkk mooy warmaal pas-pas bi nit ñi gëm ndax nit ku ne da nga ko war a warmaal ci pas-pasam ndax pas-pas dafa far ci nit léegi sëñ bi dafay tere tox nga tere ko nit ki ba noppi làqutu ci biir di ko def loolu ay war la te rafetul léegi ku ne kuñ fi indi di leen liggéeyloo ci dëkk bi war ngaa bàyyi xel ni war baaxut naka noonu sëñ bi day bañ jigéen ju fi sol col bu jaaduwul nit koo xam ne ab murid la bëgg na bëgg-bëggu sëñ bi dajee ku sol col bu jaaduwul mu jàpp ko yóbbu ca brigade ba kooka ñàngal kanamam mel ni ku ci mer te bu kooka génnee mu daal ne lii xéwal la ba ma yàlla xéwal daal di waxtaan ak jigéen ji jox ko adresse am loolu ay war la baaxut dañ ko war a moytu laaj facture parce que sol ngi tani laaj nga facture bi waa ji amul facture nga nangu marchandise bi ci kaw tani bi nga sol bi nga ko nangoo ginnaaw suba ku ñëw sa kër fekk ko ay war la dañ ko war a lijjanti kenn ñu ko bàyyi taxaw ci yoon wi oto ba fa romb bëggoo sax kayit ya mat la nga soxla mooy kayit ya manqué ba nga laaj ko ñaar si bu ay kayitam matee lampe bu ne da nga ko taal la ba tarde
lépp lu ñu war a lijjanti la parce que nit ñi ay nit lañ nag yi demee noonu nag ak téeméeri man noonu léegi ay mbir la yuy am bu dee ci wàllu dëkk bii léegi sécurité laaj na ñuy ramasse biñ ne dañuy ramasse ka nga waxtaanee ne leen nga ni ko waaw dañoo war a ramasse waaye li problème mooy ay kilifa dañ fa nekk kooku ni la amul kilifa amul dara léegi koo gis rek ramasse am léegi waaw waaye nag suñ mën gënoon daan wax ni digal ak dugal bokkul ki lay digal ak ki lay dugal bokkul ndigal lëndëm mu fajar la ci leer rek la jëm la dul ndigal nag leeru timis la ci lëndëm jàpp la jëm tey wax na ni boo toppee ndigal dees na la teeru teral la dul ndigal nag boo ci jaaree dees na la teeru toroxal kon nit ku ne war naa xam ne ki koy digal ak ka koy dugal kala wax ne la dëkk bi ñëpp a yem léegi koo gis jàppal nga gis nit ku yiw koo xam ne wóor leen kii da jàng alxuraan di wér de maaxoos xam ne nga ko ak raykati nit yi nga jàpp ko yóbbu ko ni ko futtil sa boobu mu futti ko nga simbiloo ko ay dalam toroxtaane jooju dina nangu ko am xel nangu ko dina nangu ko am xel nangu ko dañ ko war lañu te loolu kilifa du ko def waaye nag naar ba daan wax ni ab dof boo ko tërewul yaa ko digal kon kilifa yi leen saytu ñoo war di seetlu ne noonu li dëppoo wut ak war may nit ñi ñu di leen ko tere Hajjaaj ibnu Yusuf dafa doonoon ko naqari deret dafa bind Abdul Malik ibnu Marwan leetar ni ko ibnu Subayr dafa lekk kees ba noppi ñëw foofu fi yow làqatu si damaa bëgg nag nga yebalal ma ko ndax nit ñi jaami yat lañ ay yat lañ mën a jëflante waaye mënuñoo jëflante ku noor Marwan tontu ko ni ko yow dafa mel da ngay làmbutu da ngay kañoo ko ci mbirum politique rek ndax nit ñi nga wax ni jaami yat lañ war a jëflante ak ñoom de moo waraloon mbooloo mi fàqoon bëgg laa rey ni ko ta njuumte ci kaw jéggal nit ñi moo gën njuumte ci teg leen ay tegandaay yu diis yooyu ni ko loolu na nga koy bàyyi xel baax a baax daal di ko ta nooy ako teeŋal lu ci ne dafa am nitam Umar ibn Xattaab kenn melutoon ni moom ci ak maandute waaye ab majoos bu ñëw ci moom ni ko damaa bëgg nga wax ma sama sang bii mu woyee falal ma li may teg ngir diis na ci man Omar ni ko li ngay teg lu mu wax ko mu ni ko ragal yàlla te topp sa sang bi lii diisu mu ni Omar kon maandu na ci kaw ñëpp ba mu def man foofu la jaar ngir jàpp ni maandu ba tax mu rey ko kon ñàkk maandu dafa garanté dafa wóor Usmaan bin Affaan mbooloo moom tegoon ci ay dirab ñuy def lu leen neex moo sabab ñu rawante ba rey kon yooyu dafa mat di bàyyi xel jamono bu ne la ci des nag mooy man li ma jàpp mooy dañoo war a laajirante ci suñu biir ndax gouvernement bi war na jàppalante kilifa yi jàppalante ak gouvernement bi gouvernement Égypte mas nañoo ministère de l'intérieur mas naa waxtaan ak Jaami Azhar ni ko côté sàngam dafa bari ay reykat nit ak ñuy sàttal ñuy nangam ma bëgg nga dimbale ma yabal woon fa ay nit ñuy waarante ba xam ñoo ci tax jëf daal di leen di war loolu lu mu leen di fay Jaami Azhar ba mu fa yeblee ba mu daata mat at le brigadier bind ay rapport wane ni li fi daan am ci l'effort wàññiku na 50% te gis nañ ni bu continuer day jeex kon loolu jàppalante ak diine ak état moo ko waral waxuma nag jàppalante boo xamante ne léegi jàppalante raayalante ay gannaaw la waaye jàppalante ci dëgg rek mooy li taxawal adduna léegi nag kon ma daaneele ci wax ji nga xamante ni Aboubacar bi mu toogee xalifa loolu la waxoon dafa wax mbooloo ni leen dañ maa dénk seen mbir waaye gënuma leen kon nag li fekk maa ngi topp yàlla ko yonentam na ngeen ma topp su ma rafetalee na ngeen ma jàppale su ma jàddee yoon bi na ngeen ma jubbanti na ngeen xam ne ki am doole ci yéen na ngeen xam ne ki néew doole ci yéen ku am doole la fii fi man ba ma ko jox akam na ngeen xam ne ki am doole ci yéen ku néew doole la fii fi man ba may jël ak ji ma war a jël ci moom insha allah daal ni li fekk maa ngi topp yàlla na ngeen ma topp waaye su ma mooy yàlla maa ma mooy ab yonentam nag ak topp wëratu leen ci man kon xanaa ñu gàttal ko ngir jotaay bi bëgg gudd di ñaan yàlla nag mu defal no ak dégg aku topp akum jariñu lii nag ay point la rek yi ma wax ni waaye dafa doon loo xamante ne dañ ci war a gëstu nag gëstu bi kon bu mu yàgg fi maa ngi woo mboolem ñi nga xamante ne léegi ñoo bokk pas-pas ci wàllu gëstu ak bëgg Sëriñ Tuubaa li mu bëgg ci dëkkam bi mu am ko ci kenn ku ne na def ay gëstu ci li ma laaj léegi ñu seet nuñ ko lijjante kon wax ji foofu lay mën a yam ñu ñaan yàlla mu defal no ak dégg